amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. Birahim Seck daal dinay àddu kon ci kàddu yi nga xam ne Elimane jëwriñ yi wax na ko ñeel kon yokkute courant bi fii ci Sénégal loolee sax tax na moom Birahim Seck di ko woo moom Elimane jëwriñ yi ci li nu mel nag ñu baral liggéey bi ca na mu gën a gaawee ndax nag ginnaaw la ñu fësaloon ñu daal di koy gis nag jëm ci engagement bi ak taxawaay bi nga xam ne gouvernement bi jël na ko ci wàllu courant bi mu ni loolee dafa bëgg ñu daal di koy def nag bu ko defee ñu daal di gis kon suñu bopp ci mbir mi moom Elimane jëwriñ yi ginnaaw kon jëwriñ bi nga xam ni moom la ñu dénk wàllu courant bi ba mu waxee ni kon rek mbir mi danañ ko daal di wàññi boobook léegi kon joyanti yooyu gisaguñu ko tey moom la ñuy xaar tax na Birahim Seck wax ni kon fi mu nekk ni amul layam yi la ñu war a def mooy jublu ci mbir mi moom coordonnateur bu forum civil nag ginnaaw mu sàkku kon ci njiit li mu daal di def mbir mi daal ca nu mu gën a gaawee ngir nag ñu mën a gis kon mbir mi suñu bopp bu baax comme nañu ko waxee woon ca tàmbali ba rawatina kon Diomaye Sonko ndax loolu la ñuy xaar lépp la ñu digoon askan wi kon ca élection yi ngir ñu mën ko def. dañuy daal di wax ci lu soxol dialogue bi nga xam ni moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote na ko te ñu ko tàmbali démb ci àllarba bi foofee ca centre international bu conférence Abdou Diouf si kat bu Diamniadio bu ñu sukkandikoo ci leader politique bi di Ahmed Khalifa Niass moom ak ñamu àndaloon ba mu ñëwee nag laata kon ñu tàmbali li nu mel ginnaaw sax kon bi ko njiitu réew mi daal di invité dañu ko rek daal di tere woon mu dugg ñu ni ca salle ba loolee taxoon na sax nag mu indi woon ay wax waaye ba tey xamuñu ni lan moo waraloon kon ñu bañoon mu dugg ba muy dogaam yegsi tax na sax moomee kon ñu sampoon ab laaj nag ci mbir mi lan moo xew ak lan moo ko waral li nu mel nag moom ginnaaw gi ci lañ ko lijjanti ñeel kon taxawaay bi ak formation politique bi ginnaaw mu rafetlu initiative bi nga xam ne dialogue bi am na ko ak lépp lañ ca war a waxtaane ak la ca war a tukkee moom nag Ahmed Khalifa Niass ginnaaw gi nag moom bëggoon na def kon ab prestation ñeel kon li nga xam ni moom lañ ko def daal di koy wax sax kon njiitu réew mi. borom njurul 15 maladies lay faj fukki jàngoro ak juróom dana faj ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bëdi lëndëm biir buy metti ndigg luy metti tànk yu metti estomac bi nu mu mën a mel ci yow da koy dindi ak insomnie ak sinusite yow yëpp da koy dindi sinusite moom nu mu mën a mel ci yow bul ko opéré garab bi da koy dindi borom njurul nit mosu ko jënd te gis ci résultat yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu seetal la defal la ñaan mën nga woowati ci numéro Dakar bi di nga ma jot incha allahu rabbi den la defal seet incha allah lépp lu nekk ci yow den la ko wax jërë ngeen jëf